femme bu ma doon expliqué nee na benn ndaw su mën boppam bu mu dëkkaloon mu ne waaye su demee marché lu mu gàtt-gàtt dina fa jël dara tayu ko mais da daan jaaxal jaaykat yi ndax xam nañ ni kii mën na boppam day yor dépense am bu doy mais benn jour bi ñu ko jàppee ndax benn jaxato wala loolu moom bi mu ñëwee wax ba ñu bàyyi ko ñu ànd dem daf ni ko kaañ dem ba sama kër nee na bi ñu dem ba seen kër lu ne la ubbi ñàkkul dara mais nee na ko man xaw ma lu may def loolu yi wallaay xamu ko waaw nee na ko man xaw ma lu may def loolu yi ñàkkuma dara sama kër lépp laa fii bàyyi mais su ma ñëwoon sa kër tey gis benn puso dama naan naa sàcc puso bi te du ma ko doyee dara nee mais tayu ko moom xam na ni moom tayu ko jeeg bu mag yor ay doomam ak yooyu moom sëñ Moussa ak lii soxna Xadi wax léegi lu mën a deñ la wala koo xam ne moom jot nañoo jël sa njiitlaay ba pare wala ñu jël lenn yëf ci yow des fois da nga koy dégg si dàll mais lu ci ëpp moom jigéen ñi ci da nga koy dégg si njiitlaay wala seen takkukaayu sër ak yu demee noonu ndax yooyu bu ñu ko xasee ba jël ko ba def ko pare loolu dina neex a toj waaw waa xam nga yooyu moom yu doy waar la am na liggéey ñoo xam ne dañuy def naan kenn du ko toj la ñuy def waaw am ñoo xam ne dañuy def naan kenn du ko dindi mooy yan moom li dem def nit li def ko ba liggéey mën naa pare ni kenn du ko dindi ah ni kenn mënu ko dindi kenn mënu daal ko dindi moom rek moo ko mën a dindi waaw waaye loolu ay wax la ndax reen lu mu jan jareen festane ko suuf dëgg la waaye gis nga tey loolu lu mën a dañ la bu gaaw ah yàlla bu dee man bu dee ku ñëw fii si man lu moom maanaam ñetti fan laa la may kott lu mu garaaw garaaw ndax xam nga kott am na kott yoo xamante ni day dem def góom sa tànk de xeli ndox xam nga kott dafa am kott yoo xam ne encore dañ koy def muy dox sa diggante yàpp yaram bi ak sa der bi muy dox ndox mu tàng di dem léegi bu ëgsee sa xol la da ngay faatu am na yoo xam ni day def góom wala mu def picc wala mu def ay taab di toj di beneen taab génnaat yëpp xeetu kott la léegi gis koo xam di naan dafa cancer fekk kott nekk ci moom waaw dégg naa da koy def waaw kott moo nekk ci moom yàq-yàq la waaye lu mën a loolu lu mën a dañ lu gaaw la loolu de kattan suñu borom bu fekkee man sama jëmm ji la incha allah du mu garaaw la lu mu yëm-yémi fu mu mën di nekk kat suñu borom ma dindi ko donte kooku mi ngi lay wax ni dafa jël njiitlaayam ak ñoomin seen yëpp ci yem sang alxuraan rek lay doon sangat rek lay doon ak suuru mais bu fekkee mu def ci yaram bi yàq ba pare nag damay kii sax parce que comme li ñuy wax ni des fois dañ koy bind foo xam ni dinañ la ko suulal foo xam ni mënatuñ ko dindi du si dara def nañ ko ci géej mu dem du si dara ah alhamdulilah kon nag loolu day daal di am saafara soxna Xadi da ngay dugg si koñ xanaa ndaw ñëpp bokkuñu